Ablaye Mbodj la passeur de Diokul sampu na bëjën fii ci Gandiaye ndeysaan le grand Sitor Sène borom Diokul moo ko andi ndeysaan Sayer Ndama ngoog ndeysaan amical la passeur de Ngoloj tey moo andi Sayer Ndama le grand Sika Mbaye ndeysaan mbir la jub na xel ka General TV